ku ci nekk yaa ngi xool sa morom di wut buntu. Tapha ngi cokkaas door na Bazooka fayu na. jàppoo am na jàppoo nañu. lii nag la Tapha Tine ma ne. ku nekk ngi téye sa ngemb morom Bazooka di def. Bazooka jàpp na ñaari loxoom yëpp ci ngembu Tapha Tine. Tapha Tine it jàpp na. Balla fii bu fi mbër tollee. technique Malick mooy feeñ ñoom ñaar bu ñu jógee rek it war a indi technique rek bëre di jël bi day leer parce que ñoom ñaar ku ne dem nga sa yoon. Tapha ngi koy taf. yëkkati na ko waaye kii da ko ndengeñ mënul dem il faut que rek ñu tasaat tuuti. ndeysaan Tapha day tak waaye sempi. ndax dana Bazooka jóg jëm na ko sempi. ndax dana jóg du jóg bañ na. Malick bëre bi technique dana feeñ fii. moom dina war a doy waar Balla. non du ko attan Ablaye Fofana parce que technique bi mooy tax. kenn ku nekk ci ñoom mat nga bëri goog lu topp moo tax ku ci nekk la nga jëm mooy sempi sa morom mu diis nga bàyyi Tapha Tine Bazooka daan na ko. daan ko jëlee bu rafet xam nga it du jóg waaye gis nga ni mu ko daane nga technique boo dafa wóor. dana waar daf ko galgal ci suuf ba pare daal di koy wéyale complètement mu yegg suuf. waaw Bazooka mii ku ne xam na ni bëri jar naa bàyyi xel Bazooka. Malick lamb ji doy na waar tey Ablaye Fofana. galgal bi la xam nga dañuy wax ko wax naan yóbbante galgal ubbi lamb waaye. xoolal xoolal. Tapha moo galgal dafa diis mu diis mu jaaxal ak moom parce que li mu jéem noonu kenn du ko def poids lourd mënul nekk. dugal na sa waay déjoué galgal bi yóbbu ko dafa mu door daan. ca caxabal bi wëlbati ci ko wëlbati waa ji tag rek ku sutee ko na léegi benn tànk mu ngi dese du ko attan. gis nga ko noonu gis nga ko. boo gisee épaule bi moom la ko teg daal di koy puus parce que lu mel nii fekk naa Bazooka bu koy entraîné lu mat ñetti ponkal mu teg leen ay magam di leen puus ñuy arrière loolu day wane ni lii waajaloon na ko. damay wax naan Malick ku fi mën amu fi ku yàlla jàppal rek moo fi ne xoolal Tapha Tine li mu def si gala bi xoolal bëri tayam bi damay wax naan mbëri daal nañu bokkante bàyyi te kenn ku bañ añaane morom ma ñuy xañalante waaye lamb tey ji nag nekk na lamb ji daw yaram defe naa Bazooka mooy ñëw nii mi ngi ànd ak raay. moom moo daan léegi Tapha Tine Bazooka yaa ngoog waa Mbour a ngoog téléspectateur yaa ngoog waaye balaa ñuy wax dara dañuy ñëw ci combat bi delloo si waatal ma ko gisal foofu li nga bëre. gis nga sant yàlla bu baax a baax may ma tuuti ma def commentaire bi donc boo gisee lii dama sëq ci gaño yi wàcc def demi flexion dugal sama bopp xam nga boo gisee sax door na ma benn uppercut mais gisoo door na ma benn uppercut mais jéemu ma riposté bon dama xam ne su ma ko tolloo ci ndigg njool la te ëpp ma doole donc su ma sëqee ci ndigg li lu ma song la rek yàlla mën na ma ko may daal donc boo gisee ni technique lañ bëre bon bu laajoon xeex it damay laaj xeex et puis damay sant yàlla bu baax julli ci yonent bi gërëm suma ñaari waajur suma yaay yàlla na ko yàlla yokk leeram ci barsax grand damay profité rek di gërëm waa Mbour gépp rawatina Luc Nicolaï mi nga xamante ne nii mooy promoteur bi Luc du tay suma gaañ la suma waay la donc nekkul ni lamb kese moo ñu boole nekkul ni dafay tëgg suma ay combat kese mais Luc suma nit la quoi suma doomu ndey la suma mag la am na yu bari yoo. bàcc dem na jël Zoss génnaat. Zoss door na ko da koy jëli parce que dañu foog day xeex mais amaana ne tey xeexul waaye mi ngi xeex de. ah Zoss sa gën a jël na bàcc bañ na bàcc jëm na ko tëgg mboot Zoss daan na bàcc saras. daan na ko. arbitre yi sifflé wu ñu woon. daan na ko. arbitre yi sifflé wu ñu woon. mais lan moo xew. Zoss boo daan. waaw mais leer na nañu Zoss daan bàcc Seras Malick. 35 secondes. combat bu leer nañ day ko sifflé rek ñaari mbër yi daal di démarré amul round d'observation entre ñoom ñaar ñu wone fi nag spectacle bu am solo mais comme ni ko Balla Gaye waxee woon njortoon na ne combat bu gaaw lay nekk te combat bu gaaw la ndax ñaari mbër yi dañu ñime. matul minute. waaw matul minute 36 secondes loolu defe naa ne lu ñu war a inscrire ci analyse la ci diggante ñaari mbër yoo xam ne ku ci nekk tey li nga déplacé ci mbooloo bari na trop ñu bëree ko xoolal. lamb jàngoog. xoolal rek fii Balla ni combat bi demee nii. ndax xam nga dañu foog ne xeex day am fekk xeex du am bëri lay doon parce que mën nga ni ñoom ñaar ñëpp ay technique fee lañu ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañu lamb tey ci ne mënul ñàkk bañ a mel nii raay
jërëjëf Balla combat bi nii rek la mënoon a demee xam nga revanche ñaareel nii lay demee tey Bathie Seras dafa yaakaaroon ne Zoss dafay ñëw xeex si ak moom waaye tey Zoss dafa ñëw pour bëre ak moom parce que mbër bu fekkee ne def la daan yàggul dara ñu jox la revanche boo dellu see da ngay andiwaat beneen attitude kon donc tey moo tax mu changé stratégie moo waral mu bëree nii mu bëree ba yàlla dogal tey jii combat bi demee nii nga xamante ne nii noonu la demee Balla. combat bi demee nii Malick laaj fa fan. liñ fi gis moom lu rafet la suñu réalisateur mi ngi ñu koy wonaat nii victoire Zoss. waaw gis nga song bu njëkk baa ngoog. waaw song bu njëkk bi boo xoolee. fii Bathie daanu la mais arbitre bi sifflé wul. waaw sifflé wul mu continuer action. fii boo xoolee Zoss am na 4 appuis mu jógaat yëkkati ko continuer action lem ko bés ko nooju ko mu toog. mais ci action bu njëkk ba Malick la combat bi leeroon déjà. ci la leeroon waaw ci mais boobu arbitre yi sifflé wul. exact dañu taxaw parce que fii. Bathie dafa jëm a tëgg mbot. sa waay jël tànk bi yóbbu ko fii daanu la. mais ca combat bu njëkk bi ci action bu njëkk ba. mooy action waaw boobu ci la leeroon nañu. donc yaakaar naa ni li nga xam ne Zoss wane na ko fii tey nekk na lu rafet ndax am na tey victoire boo xam ne victoire bu ñuy rafetlu la ci bis bi nga xam ne mooy gala bu mag bi. waaw damay sant yàlla rek di julli sant bi di sant samay ñaari waajur di sant Sénégal bi yëpp di leen wax ne dama ñëwoon pour confirmer rek parce que sama yoonu làmb pour man leneen na ko war a mën a gérer quoi parce que yàgg naa bëre am naa fi ay archive RTS am na samay archive boo leen tegoon samay archive waa Sénégal nañ xam man maay kan parce que yàgg naa bëre maa ngi di remercier ñi ma yëpp ñu ma jàppal ñoom grand Ibou Sylla maa ngi remercier ñoom major Meng ñoom Tafsir présidence ñëpp ñi ma xam ne jàppale na ma sama combat bi. waaw dama bëgg des présidence attends damay jéem a remercier ñi nii xaw ma. waaw ma xam remerciement yi ak ci naaj sama combat dañ si jàpp jox ma seen xaalis jox ma ay millions ñoom gannaaw la leen fay xaalis yu bari pour ma gérer kon c'est normal ma féliciter leen quoi. mais foofu ne woon combat bi yomb na si yow. ah parce que combat bi xeex bi bariwul te it jël bi nekk. non dama ñëw dégg ma ne la man combat bee paase dama doon nelaw. xoolal man xam naa ne dama doon nelaw combat bee paase. bii nelaw. waaw bii non parce que ku ñu naxoon daaw ku ñu naxoon xaw ma daanu xaw ma nu ñu koy waxee parce que yàlla moo ma dimbali tey maa ngi koy sant sunu borom sant samay ñaari waajur. Zoss jaar-jaar yi métti na. waaw da nga jógee ci défaite sa diggante ak Bathie. noonu yaa bari ñu woon ne déet waay. waaw Lac de Guiers daan la. waaw ñu nga dem sa bari da ngay bàyyi bëre. waaw lan moo la delloo siwaat ak lu tax nga xaru rek ni Bathie nga damaa xam ne su ma dawoon rek nekk ragal waaw su ma voyagé woon ñëw Sénégal sax du ma am fi am pouvoir parce que man vainqueur laa dama bëgg am sama indépendance bopp te maa koy xeexal sama bopp bu soobee yàlla. léegi dama bëgg ñu delloo siwaat combat bi du début à la fin nga xool li nga xam ni moom nga bëre sa diggante ak Bathie Seras voilà combat baa ngi nii xaaral ñu indiwaatal ñu ko voilà fii ngeen kii mu jëm la boot. ak ñëwal waaw dafa ma jéem a mboot fii ma plaqué ko quoi parce que dama koy imposé. parce que fii lu tax nga continuer. damay imposé non dama bëgg arbitre bi lu leer la lu lëndëm lay bañ ay ñu naan daan na ko ak daan na ko loolu j'en ai marre dama bëgg a daan quoi confirmé gis nga daan jël bi rek gis nga yéeg si kawam xam nga làmb ji jeex quoi franchement ci daal laay ñaan yàlla quoi ah. lan ngay wax waa parcelle 1 ba 26. 1 ba 26 Sénégal xam nga everybody any town yëpp xam nga maa ngi bëggee quoi sant yàlla bu baax ah. ok merci beaucoup kon nag mbokk yi gis ngeen li nga xam ni moom moo am fii ci stade Demba Diop ki nga xam ni moom moo gagné nag mooy 77 536 47 79 combat bangok Bathie dafa dóor Zoss juwaloo ak moom jël ko Bathie ëñ ko Zoss jënnaat Bathie jéem a dóor li nga xam ne mooy mboot Zoss jël ko plaqué ko fii mu daanu bi mu daanoo arbitre bi sifflé wul ñu continuer fii Zoss moo féete suuf am 4 appuis arbitre bi bàyyiwaat ñu continuer waat bi ñu continuer Zoss continuer pour pousse ko ba mu toog foofu yi tamit Bathie tàllal loxoom ni lan moo xew arbitre yi daal di joxe victoire ki nga xam ne moom moo di Zoss kon jàpp nañ ni Zoss jël na revanche am ci Bathie Seras ñu bàyyi Bathie mu waxtaan. waaw kon Malick ñu déglu après Bathie Seras ndax dafa war a ñëw pour am loo xam ne dina ko war a leeral waaye nag yaakaar naa ni bala muy ñëw baax na tuuti ñu gis li nga xam ne
xew na fi force de l'ordre yi ñoom ñi ngi noonu di assurer sécurité bi wax dëgg yàlla bëgg jàmm ak salaam rek am ci ginnaaw bi nga xamee ne combat bi jeex na ci diggante Zoss ak Bathie Seras ñu gis nag Bathie Seras nga xam ne moom mooy ñëw nii ñu war ko déglu ginnaaw bi nga xamee ne bëri na ak Zoss. Malick ñu déglu ki nga xam ne mooy Bathie Seras. voilà Bathie mi ngi nii toog dama bëgg Omar Ndiaye indilaat ma combat bi ñu seetaan ko ndànk parce que voilà combat baa ngi noonu ñu ñëw première action baa ngi noonu. dernière action la. xaaral defal ndànk. waaw première action ngi nii. waaw première action ngi noonu. waaw première action ngi nii waaw. arbitre sifflé wul. léegi ñu jógaat. waaw yeggali ko ñu jógaat. waaw. non donnez-moi l'intégralité du combat. voilà jox leen ma intégralité combat bi. voilà mu ngoog ñu tey rek fii da nga door mu jooloo ak yow jël la. nga bañ sol ko jéem a tëgg mboot foofu mu jàpp sa tànk plaqué la. fii jël am na. arbitre sifflé wul d'accord arbitre sifflé wul. arbitre sifflé wul d'accord Bathie defal ndànk rek damay wax li nga xam ne moom la ñu gis. arbitre sifflé wul. ñu continuer action. non doucement mon frère doucement indi waatal ma combat bi intégralement. déedéet defal ndànk Bathie man liñ ma jox ci image rek laa mën a commande. ñëwal fii gis nañu. fii laa la woon voilà ok doucement Bathie après arbitre sifflé wul ngeen continuer fii nga jàpp ko mu am 4 appuis defal ndànk. Bathie calme-toi li ngay wax ni moom laa commenté léegi. man ni nag soo gisee fii ma bàyyeeku. Bathie maa ngi woon arbitre mi jël am na bu yàgg maa ngi def ni arbitre. dama ne di nga bàyyi moom boobu daan naa ko muy doucement dama ni Bathie dafa am ñaari mbir yu am da nga dóor sa waay jooloo ak yow jël la plaqué la fii ci sama gis-gis allez doucement jël la am na fii mais arbitre sifflé wul donc l'action continue ñu continuer bi ñu continuer mu jàpp sa ndig nga wëlbatiku fii nga naj ko mu am 4 appuis jël la am na foofu dafa ndànk Bathie 4 appuis jël la am waaw Malick voilà Malick je crois que réalisateur bi li mu wone action yam action bu njëkk bi arbitre bi sifflé wul foofu Zoss moom moo daan arbitre bi continuer bi ñu continuer Bathie plaqué Zoss mu am 4 appuis arbitre bi sifflé wul waaw moom mooy 4 appuis kon dafa am ñaari jël yu am jël bu njëkk bi Zoss moom moo daan arbitre sifflé wul ñu continuer Bathie samp ko mu am 4 appuis foofu Bathie moom moo daan ñu continuer arbitre bi sifflé wul Zoss amaat beneen jël foofu kon dafa am ñaari mbir yu am na erreur d'arbitrage parce que arbitre sifflé wul bi Zoss jëlee Bathie Seras plaqué ko fii Bathie Seras daanu na ñu continuer arbitre bi waxul dara fii Zoss daanu na am na 4 appuis ñu continuer arbitre sifflé wul ba tey bi ñu continuer sa waay wëlbatiwaat ko naj ko mu toog fii la arbitre bi joxee verdict kon am na ñaari mbir yu am ñaari jël moo am wala ñett jël bu njëkk bi Zoss moom moo daan Bathie Seras jël bi ci des arbitre sifflé wul Bathie Seras moom moo am victoire ci kaw Zoss parce que foofu Zoss 4 appuis la def ñu demaat arbitre bañ a sifflé Zoss continuer action daal di daan Bathie Seras loolu mooy li am arbitre yi jox ko verdict kon il y a 3 choses première chute en faveur de Zoss deuxième chute en faveur de Bathie Seras troisième chute en faveur de Zoss l'arbitre a donné le verdict à Zoss kon Zoss moom moo daan Bathie Seras. waaw Malick je crois que li nga ko décortiquer leer na nañ li nga xam ne am na fii tey liñ ci mën a wax rek ci tënk mooy l'arbitre Malick reste maître du jeu arbitre bi nag ci wàllam moom jël na décision daal di ne Zoss moo daan ki nga xam ne mooy Bathie Seras te li nga xam ne gis nañ ko fii Malick ci action bi ñu njëkk a enclenché action boobu bi mu terminé woo Zoss moom moo daan ki nga xam ne mooy Bathie Seras léegi nag boobu comme ni nga ko waxee arbitre bi waxul woon dara mu continuer waaye liñ fi gis nii lu leer nañu la l'arbitre le maître du jeu a pris la décision que Zoss moom moo gagné loolu moo fi amoon li nga ko waxee nag leer na nañ suñu réalisateur indiwaat na combat bi kon amul benn contestation boo xam ne war na mën a nekk fii loolu moo fi amoon tey Malick ñu bàyyi la nga tëj ginnaaw bi nga xamee ne suñu doomu ndey Abdoulaye Dabo mi ngi toog ci plateau bi di ñu xaar.
waa Abdoulaye bu fekkee ne amul dara loolu laaj rek ñu récapituler. non non awaluma laaj xanaa ngeen récapituler rek ñu daal di tëj antenne bi demee tamit dañu am antenne bu rëy nga xamante ne mu ngi ci combat Yékini ak Baboy kon nag li nga gis noonu mooy temps fort yi nga xamante ne moo amoon tey jii ci stade Demba Diop kooku di Bathie Seras di Tapha Tine mbokk yi ñu ngeen di gërëm ci seen seetaan ngeen seetaan RTS tey ànd ak ñoom depuis 3h30 ba heure bi suba ñu leen di jox rendez-vous incha allah 3h def ay reportage waxtaan ak yéen ci biiru lamb ci grand combat bi nga xamante ne drapeau Hadj Mansour Mbaye la kon nag jërëjëf ci seetaan ngeen seetaan. waaw Modou Lo dafa mel ni dugg si na ci làmb ji en tout cas Siré Seras moom tuus na ba pare Siré Seras moom moo war a daje ak Ndiaga Sarr école de lutte Manga 2 nag moom moo war a ñëw tuus Ndiaga Sarr école de lutte Manga 2 moom moo war a ñëw tuus Ndiaga Sarr a ngi noonu ngeen di gis moom mi ngi bokk ci école de lutte bu Manga 2 le grand champion mi nga xam ne lu ne def na ko ci làmb titre roi des arènes moom moo ko njëkk a dégg moom Manga tey mu ubbi école di ci jàngal xale yi Manga 2 moomu nag moo yor Mamadi Ndiaye mi fi def jaloore démb dóor dul xaaf mu daanu tey jii Manga 2 beneen problème moo ñëw ci làmb ji muy Ndiaga Sarr Ndiaga mi ngi tuus ñu bàyyi leen ak tuusu Ndiaga Sarr ba pare soo ko dellu si waat encore ci biir làmb ji ndax tey fukki mbër ak juróom benn war na ñëw dugg mbër mu nekk tuus kon ñu bàyyi leen ak Ndiaga Sarr
ci làmb ji maa ngi leen di fàttali ni Ndiaga Sarr moom moo war a daje ak Siré Seras waaye yaakaar naa ni actuellement am na mbër mu ñuy waaj a tuusal waaye tamit dafa mel ni groupe boobu ngeen di gis noonu Modou Lo la bu Rock Énergie ànd ak Khadim Gadiaga ànd ak waa Rock Énergie yëpp Modou Lo moom ngeen di seen noonu mu dugg si ci biir làmb ji waaye nag ki nga xam ne moom moo di Ndiaga Sarr mi ngi def ay mbiram di def ay débat débam ak ay xar fa xuufaam ci digg géew bi stade bi nag ni ngeen ko gisee tubarkalla macha allah rafet na fees na waaye Ousa Sow numéro 2 bu Fass moom moo nekk noonu moom mooy waaj a tuus Ousa Sow numéro 2 bu Fass dugg si na mi ngi tuus jublu bët gànnaar bët Saalum penkook soowu fu ne mu jubale fa Senghor gi Sall di sogo nag def tuus bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom Ousa Sow numéro 2 mu war a daje ak Kayre Junior ndax Ousa Sow numéro 2 ci championnat bi ñaari combat ñaari victoire la am tey jii nag mu war a daje ak Kayre Junior su ci amee ndam day daal di sànni karawaas dem final kon nag Ousa Sow moom moo dugg si noonu di bàyyi leen mu dugg si bu ko defee ci kanam mu waxtaan ak Ablaye Fofana Seck.
jiitu nag Baye Seye mooy yi moom Mame Bamba bu yaa ñu moom waaw gis ngeen noonu Ouza Sow numéro 2 bu Fass mu bàkku waaye nag am na mbir mu nga xam ne moom la ñu dugal tey ci combat yi maanaam mën ngeen a noter combat bu nekk da ngeen di xool ban niveau technique la am de 0 à 10 mën nga ko may 0 mën nga ko may 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ba 10 sur 10 loolu nag yéen téléspectateurs yi yéenay noter combat yi combat bu nekk ak niveau bu nga xam ne moom ngeen koy jugé ñu def la moyenne soog a joxe notu combat boobu moo tax mën ngeen envoyé message ci 24 044 bu ko defee ngeen joxe notu combat bi maanaam diggante Zoss numéro 2 ak Jeylani Pouye bu ñu bëree ba pare mën ngeen a envoyé note bi selon li leen combat bi jaral ci wàllu niveau technique Ouza Sow numéro 2 Kairé Junior même chose ba ci combat bu mag bi bu ko defee ñu mën a xam niveau combat yi lu mu leen jaral yéen téléspectateurs yi ak yéen amateurs yi waaw fi mu nekk nii nag yaakaar naa ni Zoss numéro 2 mooy dugg si turandoom Zoss démb def na jaloore tey ji nag Zoss numéro 2 moo dugg si moom écurie Fass la bopp moom Kairé Junior écurie Soumbédioune ñoo war a daje Zoss numéro 2 dugg si na ci làmb ji
ngeen stade bi ni mu mel Zoss numéro 2 bu écurie Ndakaaru moom moo bàkku léegi turandoo dafa fort Ablaye ndax boo gisee Zoss numéro 2 li Zoss mu tudde boppam di def rek la def fecc na fi bu ko ràccati fecc na fii ay galañ yu bare bari bégal ñi nga xam ne ñooy amateurs yi ak téléspectateurs yi toog kon jël na jikko ji ci turandoo ji ndax nee na ji sa turandoo di nga ci jël juróom-ñaari jikko te turandoom jikko woon na bu ñëwee fii bégal ñi nga xam ne ñooy seetaan Ablaye ñu lay nuyu di la dalal. waaw jërëjëf Malick li nga wax rek dëgg la ci diggante Zoss numéro 2 ak Zoss numéro 1 le Wolof insistera toujours sur le choix du parrain lequel de par les qualités qu'il incarne inspire souvent le comportement du filleul moom la Wolof yi di wax rek ni nit koo ko tuddee mu jël ci moom juróom-ñaari jikko kon nag Zoss numéro 2 bi mu duggee dugg na comme ni parrain homonyme ci duggee ci làmb def ambiance bu rafet ñi koy seetaan kontaan téléspectateurs yi aussi kontaan Malick tey bis bu mag la ndax tey muy apothéose ci saison bu làmb ndax tey ji la ki nga xam ni moo di Yékini ci écurie Ndakaaru nekk mbër kaamil. waaw waaye Ablaye Nes moo dugg si ñu bàyyi mu bàkku ba pare bu ko defee ñu dellu si waat ci bés bi ndax bés bi tey liñ ci war a wax bari na. Yàlla may
Ness ngoog noonu la dugg see moom tamit ci làmb ji xam nga Ablaye Ness mi ngi bokkoon Thiaroye-sur-Mer mu jekki-jekki ber daaraam daal di créer benn écurie bu nga xam ne Thiaroye gëm sa bopp la tudd mu jóge fa làmb ji génn mu am défaite daal di changé waat dem beneen écurie muy Lamsar te ku xam Lamsar xam ne ñoom Tidiane Faye fa la bokk ak yeneen xale yu nga xamante ni xale yu mën a bëre lañu foofu fa la dem ngir gën a mën a defaru jiwaat léegi nag Ablaye stade bi yaakaar naa ni fees na dell gis nga ni mu rafete tubarkalla macha allah tey nit ñi ñëw nañu ndax bés bi moom moo ko jar. waaw bis bi moo mag stade bi moom daanaka fees na dell boo ko gisee ay poche rek moo ci des pousse nit ñi dootuñu am place boo sànn battu mu tak waaye bettuñu ci bis bi ndax bis bu mag la comme niñ koy waxee woon sànq ndax bis boo xam ne ñaari mbër kaamil la ñu boole muy Yaxya Diop Yékini bokk écurie Ndakaaru ak Balla Beye nekk écurie Alpulaar jafe naa ni bis bu mag wax dëgg yàlla ñaari mbër yu mag ñu boole leen ba pare mu am ay yeneen final yoo xam ne ci classe bi la bokkoon yaakaar naa ni nii rek la war a mën a mel waaye Malick xam nga programme bi riche na waaye parrain bi aussi dafa nekk nit ku nga xam ne nit ku màgg la ci réew mi muy Hadj Mansour Mbaye te fii ñu toog tey wax dëgg yàlla daan na fi toog doon nag mbokkam ma El Hadji Moustapha Ndiaye fu lamb yegg Moustapha Ndiaye def na ci loo xam ne kenn mënatu ko fàtte mbokkam ma Jibril Fall doon na toog fii ànd ak moom def lu nekk ci lamb mbokkam ma Abdoulaye Nar Samb doon na toog fii lu ne mu def ko ci lamb kon tey buñ ko tuddee bis ñooñu ci njëlbeen munuñu bañ leen fàttaliku te càndum yow ku jege Hadj Mansour nga xam nga Hadj Mansour dafa nekk ay facettes yu bari ndax tey xam nga ni boo ko tuddee xel dem ci ñoo xam ne ak moom dañu marqué histoire u Sénégal wax naa sànq Abdoulaye Nar Samb di nga xalaat Samba Jabare Samb di nga xalaat Amban Ndiaye Samb Assane Marokaye Samb Demba Lamine Diouf Mor Dior Seck Abdoulaye Nar Samb Ali Bata Mboup ak Mada Seck ñoom ñu nekkoon ay mag ci réew mi def lu nekk ci histoire donc wax dëgg yàlla tey bu ñu tuddee Mansour Mbaye bis nii rek la war a mën a mel. nii rek la war a mel Ablaye ki nga xam ne moo dugg si nii nag mooy Modou Lo Modou Lo yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ndax xale la bu nga xam ne lu ne def na ko ci làmb gis nga Parcelles Assainies ngoog unité 1 ba 26 ñoom ñëpp ñu ngi ñëw tey ànd ak Modou Lo xale bi nga xam ne yàlla dogal na ginnaawam laalagul suuf fukki combat ak benn la def am fukki ndam ak benn Modou Lo dugg si na ci làmb ji stade bi jóg nañu taxaw noonu la ñëwee ànd ak ñoom Khadim Gadiaga ak waa Rock Énergie nag démb def nañu jaloore ndax Zos am na ndam démb ci kaw ki nga xam ne moo di Bathie Seras Modou Lo dugg na ñu bàyyi leen ak moom mu tuut ñu dellu si waat ci bésu El Hadj Mansour bi
waaw gis ngeen noonu nga xam ni noonu la Modou Lo tuuse mu nekk tuus mu neex a neex a neex ànd ci ak public bi nga xam ni mooy ay parandom di ay supporteram ki ngeen gis nag mooy Jeylaani Pouy di doomi góor gi Ablaye Pouy bu mbaaw di xale bu nga xamante ni xale bu jara bàyyi xel la ndax Jeylaani Pouy mi ngi bokk écurie Thiaroye waaye kuy sa papa góor gi El Hadj Ablaye Pouy rek loolu doy na adresse ndax papaam lu ne def na ko ci làmb boole ci tamit léegi mu yor kurusam di ñaanal askan wi di dimbali tamit fa nga xam ne gox ba nga xam ne fa la nekk muy mbaaw kon nag moom noonu la ñëwee ci làmb ji fas yéene tous yaakaar naa ni Ablaye kii mbër du la loo day màgg daan te tamit doomi mbër wax nañ ni jàngil bëre yàgg-yàgg des na la ñam waaw lu juddoo ci tàgg rek bu naawul jaaxal ay mbokkam te wax dëgg yàlla baayam suñu wóllëre la def na lu nekk ci làmb def na lu nekk ci sport équipe nationale bu Sénégal waxtu wuy joué lépp lu mën lépp lu mu xam dina ko def pour Sénégal am ndam kon góor gi Ablaye Pouy ñu ngi koy gërëm di ko sant di ñaan doomam ji yal na yàlla wàcce sutura ak barke te mu jël njëriñu làmb te bokk ko ak ay mbokkam gis nañ ko nii wax dëgg yàlla dugg bi rafet na Malick di bàyyi ko mu tuus
voilà kon nag ci kanam tuuti daañu jokkowaat ak Stade Demba Diop ndax mbër yi commencé nañ dugg gis ngeen ambiance bi fa am waaye nag beneen ambiance bi nga xamante ne kooku moom foog ñu dellusiwaat ci mooy kër Hadj Mansour Mbaye ndaxte góor kat xam naa muy pare jëm ci lamba ja DJ Prince fu ngeen toll. DJ Prince muy surveiller départ Hadj Mansour Mbaye xam naa yàgg. Dabo gis nga ambiance bi ñu ngi continuer gis nga également. léegi fi ñu ngi nekk ci touche ci mujj mooy parce que ñu ngi jëm Demba Diop góor gi mi ngi ci kaw mi ngi wàcc mais dañuy def yoo xam ni affaire u cosaan la parce que am na lu ñu ko war a lalal ci kanam ci lay jaar bu ci jaaree ay mbokkam ay am di jàmmam topp ci ginnaawam petit train bleu bi nag moo ko fi train bleu bi moo ko fii jël si petit train bi moo ko fii jël si Dabo mais ambiance bi comme ni ñu doon wax sànq tey par exemple dañ doon wax ni góor gi lépp loo xam ne am na ko ci xarit ci am di jàmm ci ay communicateurs traditionnels yoo xam ni jógee nañu partout ci Sénégal dégg naa fi sax am na ñoo xam ni Europe la ñu jógee rien que rek pour mën a participer ci événement bi ñëpp ñu ngi fii Dabo tey en tout cas bés la boo xam ni li mu représenté ci góor gi wax na ko mais également am na ay champion yu ko ci wuyu si ku ci mel ni Moustapha Gueye mu ngi fi woon bàkk na fi d'ailleurs sax pronostiqué na à 90% parce que biñ ko laajee techniquement diggante Yékini ak Baboy kan moo ëpp avantage dafa ne Yékini moo ëpp avantage mais avant loolu yëpp ñu nag xaar ki nga xamee ni moom moo di góor gi moom it mu génn ci biir kër gi ñu ngi waajal góor gi mu génn ci biir kër gi ni ñuy def rek mooy gis ngeen hôtesse yi li ñu yor wane leen li ngeen yor yii moom la ñuy lalal Pa Mansour mais lii affaire u cosaan la. waaw lii affaire u cosaan la soo gisee xale yi mobilisé wu nii def ay déguisement kenn ku nekk yor sëru njaago di ko la Alaaji Mansour pour mu jaar ci day affaire cosaan te démb fi leen ko fekk waaye fi leen koy bàyyi te Pape Mansour dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram lii la mérité nag moo tax ñu def lii. mais gis nañ ni ñi composé jigéen ñi nga xam ne dañu sol ay tenues de différentes couleurs dafa mel na ay doomu bàjjen ak ay doomu nijaay ñoo ci ne. waaw boo gisee loolu ñii dañuy ay doomam ñii di ay sëtam moo tax ay doomam def couleur jaune ay sëtam def rose. ah sët yi ñoom ñoo def rose. mais Seydi yéen rose bi lan moo tax ngeen choisir rose bi. dafa nekk couleur été. moo tax ñu def ko suñu maam pour sagalee ko ko. Dabo nga gis ni kon tey public bi ñi ko composé bare nañu trop parce que kii mi ngi may waxu été di ma wax ni ma par exemple couleur bi ñu choisir parce que été bi moom moo tax jaune bi lan moo taxoon choix wu jaune bi. choix jaune bi xanaa kii bi dox dafa am solo rek kon nag Ablaye Dabo dañuy xaarandi tuuti ki nga xamee ni moom mooy Hadj Mansour waaye Pa Aziz Mbaye tey bés bi bés bu rëy la mu représenté lu bare pour askanu ngéwél mais puis représenté également lu bare pour Hadj Mansour Mbaye di président des communicateurs di nit koo xamee ni nit ku yiw nit ku baax tey ñu nit télévision sénégalaise ñëw di ko jël en direct ñu bëgg nga indi ci sa contribution. xanaa ñëpp kontaan ci rek. ndax El Hadj Mansour du El Hadj Mansour géwél yi rek El Hadj Mansour Sénégal yëpp la Gaston Mbengue kenn mënu ko fay ndax lii nga am cër bu mel bis bu mel nii tuddee ko El Hadj Mansour te dëgg-dëgg ñun ñëpp bëgg nañ ci di bëgg ci rajo Sénégal ndax vraiment yéen itam jox ngeen Mansour cër bi mu am ci biir rajo bi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant jërë ngeen jëf. nee na mu ngi gërëm waa RTS di gërëm waa télévision nationale di gërëm kilifa yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci kaw. ñëpp ñoo xam ni jàppoon nañu ci liggéey bi li ko dale parce que week-end bi week-end la boo xam ni daanaka télévision musul dund lu ni mel jigéen ñi ak jarbaat yi ñoom ñoo fi nekk waaw. seen ndey ñoo bokk ndey ak baay kii mooy. waaw ci suba. yow nan nga tudd. man Aïda Mbaye laa tudd. Aïda Mbaye bés bi lu muy représenté ci yow. bés bi ni muy représenté ci man sant yàlla
ginnaaw bi nu sante yàlla ba noppi sant yonentam bu tedd ba sant Cheikh Sidi Asmani sant sunu baay yàlla aji Amadou Mbaye Maodo ndax Amadou Mbaye Maodo mi ni juróom ci kër Cheikh Sidi Asmani mënuñu ko fay dañu koy ñaanal yàlla ba gën ko fekk bar sàq yàlla na yeex di sant nag Mansour borom bés bi di sant it borom rajo bi ndax ñun sunu cant ak Mansour sunu làmmiñ lott na ci kon nag moom mi nu jotal ci rajo bi ba nu mën koo sant monde bi di ko dégg ñoo ngi koy sant di sant président de la République ndax lii lépp moom waaye Mansour nag lii mérite la ci moom ndax nit bu baaxee fonk ay bokkam fonk way juram terali ay way juram ndax baayam Amadou Mbaye Maodo ci benn néeg la jële soxna muy xelli Aminta Mbaye ak Ngoone Taal seen ñaari maama bokk ndey ak baay maaram ma jigéen ak Déba ma jigéen ak Alñang ma jigéen ñoo bokk ndey ak baay maaram Yaasin Maalik a jur Mor Anta Jama Mor Anta Jama jur Kumba Joojo ak Ale ak Matar Joojo Kumba Joojo jur Mariama Jam mu jur Aminta Mbaye Déba ma jigéen jur Laati Joob Anta Fa Jama yira caane ku laal ngoora Mbaye saña ba ca Jerbaan mu jur Cendu mu jur Ngoone Taal loolu la yàlla defal Amadou Mbaye Maodo mu meññu nu ca nag tubaarakallaa Mansour nag xam loolu xam ñaari ndeyam yooyee yemale woon leen mbaa mu gën a bëgg sax Aminta Mbaye bu ma saana am gan bu ko dalal néeg yaayam sama néeg yaay la koy dalal bu jara ba dabaram toggee sama yaay la koy jot Aminta Mbaye mu bokk ndey ak baay ak moom man nag man asukan nii mu gën ma cee bëgg may caat mu teg ma ca kaw teral kër baayam génn ci biti nag def la baayam bëggoon fonk kër Alaaji Malick ndax Amadou Mbaye Maodo dafa jaay ay léppam jaay guddoom jaay léppam jënd ko Alaaji Malick bi Mansour màggee nag fulal ko tënkuñu ci loolu ba mu gis tubaarakallaa ñun dañu koy sant te di ko ñaanal yàlla mbooloo mii mu am da koo doon mbooloo dañu koy doon dégg ngeen kooku moom mooy caatu kër gi jigéenam la nee na mbooloo dañ koy doon mais li ñuy def dañuy xaarandi ki nga xamee ni moom moo di góor gi mu génn ñu préparé li nga xamee ni mooy départ am jëm stade bi ci diggante combat boobu nga xamee ni Sénégal yi ngi ko doon préparé Afrique ñu ngi ko doon préparé le monde entier ñu ngi ko doon préparé ci diggante Yékini ak Baboy revanche la wala daf koy triplé yàlla rek a xam en tout cas dans moins de 2 heures de temps nit ñi dinañu am verdict boobu nga xamee ni moom la ñëpp di xaar mais également ñu jéem a xool est-ce que mën nañu fekki góor gi ci kaw en tout cas ñu ngi koy xaarandi bu fekkee góor gi pare na ñu jël ko en direct jël également départ am en direct mais waa Medina Sabax ñu ngi fii artistes yi ñu ngi fii waa Kaffrine ñu ngi fii ñëpp ñu ngi fii donc ndaanaan lu Sénégal am ci ndaanaan tey ñu ngi ci kër gi lawbe yi sax ñu ngi may wan kon naan ma ñu ngi fii kon daal Sénégal xeet yëpp ngi fii ñu dem ci percu yi. Voilà, merci donc DJ Prince xam naa ñu nañ bàyyi xel ci yow war a del si ci kanam bi tuuti rek góor gi pare bay waaj a dem lamb ja kon nag ñu del si waat foofu ci HLM jël li nga xamante ne moo fa xew waaye nag dañuy jubal lamb ja parce que xam naa ne El Hadj Malick Thiandoum arrivé yi war na jege xaw ma kan moo ci njëkk ñëw nag xanaa nga fàttali ñu programme bi diggante Yékini ak Baboy kan moo war a njëkk a dugg ci lamb ji tey parce que xam naa ne seen arrivé waratul sore. waaw li nga wax loolu Dabo dëgg la ndax Yékini ñu ngi ko prévoir woon mu ñëw 17h30 minutes Baboy 17h15 waaye jamono ji may wax ak yéen Yékini dugg si na moom ci lamb ji bi 17h tegalee fanweeri minutes wala boog ñaar fukki minutes ak juróom-ñett waaye dafa mel ni. moom moo nekk noonu moom Yaxya Diop Yékini waa écurie Ndakaaru Darko yaakaar naa ni Yaxya Diop la waa écurie Ndakaaru ñu ngi noonu kon nag Ablaye fi nga ma joxe fi la Yaxya Diop Yékini dugg see moom ànd ak waa écurie Ndakaaru dañ leen di bàyyi rek ak ambiance bi di Yaxya Diop Yékini le roi des arènes dugg see ci làmb ji.
Ablaye noonu la Yékini dugg see yaakaar naa ni mën ngeen a dem fële de kër El Hadj Mansour ndax gis naa ci beneen palanteer bi El Hadj Mansour Mbaye mi ngi génn këram. voilà merci Malick Thiandoum kon ma woo DJ Prince xam naa ne góor gaa ngi noonu di génn allo DJ. voilà DJ yaakaar naa ne moom déggatuma xanaa ñu ngi ko en direct rek gis ngeen. ñu fàtte bés bu ni mel mais également ñu rendre hommage ki nga xamee ni tous les communicateurs du pays amal nañ ko njukkal ndax ku ci taataanul ci xelam liggéey nga ci xelam donc góor gi man à travers ma voix les communicateurs yi nga xamee ne ñu ngi ci réew mi les animateurs ñi nekk ci réew mi les artistes yu nekk ci réew mi ñu ngi lay delloo njukkal te di la wax ni bés bi yàlla na la jëkk donc góor gi sa départ fii ci jëm stade Demba Diop ay kàddu yu mujj nga jëmale ko nag ci Sénégal nga jëmale ko ci askan. kàddu yu rëy du fay réew mi mënuma leen fay en commençant par le peuple sénégalais et en commençant par le peuple sénégalais et à son président le chef de l'État président de la République et son premier ministre Hadjibou Soumaré et le président de l'Assemblée nationale et mon ami personnel Papa Diop comme Diombas Diaw me le dit tout de suite qui est dans le Waalo et à qui à mon ami Ousmane Tanor Dieng et tout le peuple sénégalais parce que li ma la waxoon rek man parti aw ma ci frontière l'islam aw ma ci frontière je suis un grand républicain je suis l'ami de tous les Sénégalais waaye lii lépp nag maa ngi ko gërëme sama ndey ak sama baay ak Cheikh Sidi El Hadj Malick mi xam ni bu du compter moom Amadou Mbaye Maodo kenn du ko dégg ak Sidi Aboubacar ak El Hadj Mansour ak El Hadj Abdou ak El Hadj Habib ak El Hadj Mansour min ma tudde Cheikhul Khadim mu yar ma dugal ma à la mairie de Dakar en 1949 boole ma ak El Hadj Lamine Gueye nu boole ma ak Amadou Babacar Sarr Chapar qui est le secrétaire fédéral du Sénégal et de la Mauritanie frère am di Ibrahima Sadi bi ngeen déggoon moom lañ tuddee Ibrahima Sadi qui dit le peuple dit le chef de l'État qui dit le peuple dit le premier ministre qui dit le peuple dit le président de l'Assemblée nationale qui dit le peuple dit le président du Sénat Pape Diop qui est mon ami personnel ak jabaram les Mary Diallo mbir mii nag ci dëgg-dëgg mbiru yàlla la ndax lii xew tey mësul xew ci benn Yékini ngoogu di ñaan jublu penku jublu sow jublu bët gànnaar jublu bët saalum daal di taxaw ñaan daal di tufli ci ginnaaw loxo yi le roi Yékini ngoog tey bés bi xale bi toj lamb jàngoog yëkkati na loxo yi ca kaw asamaan sa Kamil nekk mbër bu yaru nekk mbër bu am teggin nekk mbër bu nga xam ne foo ko fekk dafay reetaan ñi ko jege nee nañu jullit ak xar la taalibe Cheikh ak xar la kon wax dëgg yàlla Yékini lii mu def nii gàddu sengoor gi nii dina indi mbégte ci képp koo xam ne bëgg na làmb lii nga xam ne wone na ko daal dugg bu rafet la ñu ngi koy ñaanal mu dugg ci bis bi ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin Malick Thiandoum Yaxya Diop Yékini ngoog gone gi dëkk Bassoul gone gi dëkk Joal Fadiouth le chef de file de l'écurie Ndakaaru xale bi nga xam ne tey jii moo ëpp lamb ji fukki combat ak juróom benn fukki ndam ak juróom moo daan Gade gi moo daan Pouye 2 moo daan Pape Cissé moo daan Mos Nguer moo daan Mohamed Ali moo daan Bombardier moo daan Khadim Ndiaye moo daan Mbaye Fall daan Balla Gaye 2 daan Mor Fadam daan Lac de Guiers daan at Bombardier daan Khadim Ndiaye tay Mohamed Ndao Tyson daan Balla Gaye 2 ñaari yoon tey ji ñu war a daje ñetteelu yoon bi moom nag benn match bi la am mooy digganteem ak Moustapha Gueye le 30 juillet 2006 fii la woon te stade Demba Diop Yaxya Diop Yékini ngoog rango sërub rabal ba ni ko xale séeréer yi defe yor ci loxo bi li nga xam ne am ngeer la
sotti ko biteel yi sotti ko saafara yi mu dugg ci stade bépp taxaw nuyu ko ni ñu nuyoo buur. li mu def rafet na ñu ngi ci fi mu ne nii def ay débat débam Yaxya Diop Yékini nag fu ko xool tey sa xel dellu ci histoire lamb ci mbër yu mag ja Abdourahmane Ndiaye Falang Thérèse Ndir Bosco Sow Modou Kane Thiaroy Mbaye Gueye Mohamed Ndiaye Double Less Manga 2 Moustapha Gueye Mohamed Ndao Tyson te tey jii ku ñëw ci stade bi sa xel dina dem ci bis ba nga xamee ne Mbaye Gueye song na Mohamed Ndiaye Robert Diouf sa xel dina dem ci bis ba nga xamee ne Mbaye Gueye song na Double Less sa xel dina dem ci Maam Gorgui Ndiaye l'enfant chéri de Dakar donc kii mbëru Ndakaaru la dëkk Cap-Vert ñu tudde ko Gorgui Yaxya Diop mu mag ma kon li nga xam ne def na ko lu rafet la lamb moom dañ ko war a fonk jàpp ko dooleel ko waaye nag kii dugg nag fi mu ne nii yegsi na ci stade bi kooku moom la war a bëreel mbooloo mu bari koy xaar mbooloo mu bari topp ko muy Balla Beye gis nga popularité am foo ko natt weesu na ko stade bi fi mu ne nii est en train de vibrer au son des bacs et tout simplement des tam-tam Malick bis bu rëy ñu ngi seen Mansour Mbaye fole mu jógee këram jëm si ci stade ba bis nuru na borom dellul ci waxtaan bi. Yaxya Diop Yékini ngoogu waaye dafa mel ni ca palanteer ba ca des Balla Beye numéro 2 l'ouragan de Pikine le Marodi yegsi na gis nga ko cooto boobu ay mbokkam dar ko ay farandoom dar ko mu ñëw nag dugg ci biir lamb ji ña nga yenu li nga xam ne am ndënd la jiitu waaye tey bés bi Yaxya Diop Yékini seen ndeyjoor seen càmmoñ Balla Beye numéro 2 dugg si le roi des arènes ngoog Balla Beye ngoog l'ouragan de Pikine bés bi ñu duppee ko El Hadj Mansour Mbaye tey télé bi dina xar mais xam nga ni télévision def na jéego yu mag ndax wax dëgg yàlla ku koy seetaan tey jii gis lii xam ne télévision màgg na te télévision Sénégal def na ay jéego yu nga xam ne wax dëgg yàlla li ñu gis ci télévision yi gën a mag ci àddina bi loolu lay def tey jii ndax jumtukaay yëpp mi ngi fi te volonté baa ngi fi te instruction yaa ngi fi stade bi nag boo sànnee bart mu tag ba booy mais wax dëgg yàlla bari na bay rek foo ko natt weesu na ko stade bi mi ngi toj Malick ak ñëpp ne ngi tuus léegi nag ba booy a ngi noonu ci keneen wet gi waaye tey jii la l'ouragan de Pikine mu dugg see Marodi ni mu dugg see Yékini ngay feeñ ñu bàyyi Yékini mu tuus ñu dellu si ci Baboy
Yékini ngoog le roi des arènes ngoog mi ngi ànd ak waa écurie Ndakaaru yëpp ba léegi dugagul ci biir géew bi am na lu muy xaar waaye ca geneen wet ga Balla Gaye 2 l'ouragan de Pikine mooy waaj a tuus Yékini ngi waaj a dugg ci biir géew bi Balla Gaye ngi waaj a tuus ñi ngi door tuus bi tey Balla Gaye 2 kooku mooy l'ouragan de Pikine moo war a tuus ni Yékini di waaj a dugg ci géew bi Balla Gaye tàllal na sengoor ga allahu akbar tey bii jour tey bii bés gis nga ko noonu moom l'ouragan de Pikine sànq yëngal na bopp ba daal di tàllal loxo bi ni ndam li Pikine la jëm kooku nag moom mooy Balla Gaye 2 jox ma Balla Gaye 2 bu baax ma wax ci moom ci jalooreem ci li nga xam ni def na ko ci biir làmb ndax ba booy fii làmb ji yegg si tey yaakaar naa ni bu demee bay daje ak Yékini njàmbaaram fitam jamam faydam ak mën a bëreem moom moo ko yóbbu fi mu yegg si tey ji ba mu yegg ci kaw fekkante fa ak ki nga xam ni moom mooy Yaxya Jóob Yékini le roi des arènes ba booy am na fukki ndam ak benn ak juróom-benn fukki ndam ak juróom-benn moom ba booy moo daan Samba Ndiaye bu Medina moo daan Mbartin moo daan Zallo bu Fass moo daan Ibou Diop moo daan Youssou Faye moo daan Balla Gaye moo daan Boy Kayre numéro 2 moo daan Cheikh Baba numéro 2 moo daan Serigne Ndiaye moo daan Dame Suger moo daan Lac de Guiers bu Waalo moo daan Zallo encore bu Force Tranquille daan Boy Kayre kiri Soumbédioune daan Mbaye Diouf Force Tranquille daan Bombardier bu Mbour daan Gris Bordeaux yaakaar naa ni jaar-jaar ku ko gis xam ni jàmbaar la mbër waada la ba booye ngoog l'ouragan de Pikine le Marodi de le Gris Halpulaar ñu bàyyi ko mu tuus ñu del soit waxtaan wi am ay
waaw Ablaye. defe naa ni Baboy Ngok. li Baboy wane rafet na yaakaar naa ne nag garab wax dëgg yàlla moom dina ma penc nit du ko gis ba di ko gor te yaakaar naa ni suuf moom bu sutee teye dañ koo jal te Baboy mi ma gis nii tey jii wax dëgg yàlla fas yéene naa def jaloore ju mag ci biir làmb ji ndax ni mu duggee rafet na xam nga nag garab ci kaw lay fekkante ndax moom fitam ak courage am ak mën a bëreem ak njàmbaaram moo war a mën a tax mu bëree ak ki nga xam ne moo Yékini ñaari yoon tey jii di nekk ñetteel bi kon nag yaakaar naa ni fii ci stade bi mu fees tell dinañ fa gis tey combat bu nga xam ne mën naa ni musuñu ko gis ci làmb ji ndax ñaari mbër kaamil ñooy tase Baboy ñëw na ànd ak ay mbokkam di def ay xar foofu xam bàyyiwul dara fas yéenee bëre ak ki nga xam ne Yékini la muy mbër kaamil mbër mu nga xam ne musul am defet ci làmb ji te nag moom turonam boobu mu yor daf ko aj te nag xam nga ki aj day bañ ku séentu kii nag nga xam ne moom mbër aada la di gaynde piir muy Baboy fas yéene naa xool li nga xam ne Yékini aj na ko kon nag tey ji Malick dinañ gis làmb ju nga xam ne dinañ ko fàttaliku ay jëmmi jamono ndax ñaari doomu réew mi ñoo koy bëre nañ ko bëre ci ngor ak ci fit ku yàlla tudd ne yaay am ndam nga am ko foo agréé la ñoo bokk Sénégal te mënuñu ko xar ñaar. Sénégal kenn mënu ko xar ñaar waaye am na mbër muy tuus te geneen waan la ko donte sama réalisateur mi ngi may woon Yékini léegi mu won leen Baboy bu ko defee ngeen xool ci seen kanam li tubaab bi tudde expression du visage loolu la leen réalisateur bi bëgg a jox kenn ku ne nga jàng ci kanamam waaye Katido moom moo dugg si nii mooy tuus ñu bàyyi ko mu tuus ba pare ñu dellu si waat
waaw kati de tuus na ba pare waaye stade bi gis ngeen ko noonu foo sànni mbàtt mu tak waaye nag borom bés bi di El Hadj Mansour Mbaye jar na ko ñaari mbër yu ñu boole di ñaari mbër yu bokk gannaaw jar nañu ko Moussa Dioum a ngoog Moussa Dioum mooy dugg si nii xale bi nga xamante ni nii tamit kenn dootu ko présenté moom moo war a daje ak Souley Diop Moussa Dioum Rock Énergie mi ngi gàlloo sengoor yi ñu koy sotti saafara si te tëb ca gannaawam nag toujours moom mooy ànd ak moom di xale bu mën a fecc moom tamit di yaawu jàll waaye Moussa ngoogu waa tribune ba ngoog ñi ngi jóg di tàcc seen mbër ñeneen ñi jóg di yuuxoo ki nga xam ne faraluñu ko loolu mooy làmb ñii dañuy ànd ak seen mbër di ko tàccu ngir muy bëre daan ñuy ree ñeneen ñi di yuuxoo ki nga xam ne moom la ñu faralul bu ko defee jéem ko déstabiliser bu ngeen gisee Moussa Dioum ni mu ñëwee tey nga xam ni la mu daan indi rek la indi la mu daan rango la rango ña mu daan àndal la àndal Moussa Dioum yéen dugg si na ba nag ñu bàyyi ko mu tuus bu ko defee ñu dund liy xew ci wetu stade bi ndax gis ngeen ci palanteer boobu am na lu nga xam ne moo fa xew lu nga xam ne moom la ñu suñu réalisateur bëgg a woon Baboy moom moo fa nekk jàkkaarloo ak tribune bi waaye côté boobu mu nekk dafa am ay farandoo Yékini mooy ñi sol ci sa ci mbokk yi looloo tax mbir mi xaw a jaxasoo tuuti waaye gis ngeen Moussa Dioum noonu mu ñëwee fas yéene tous moom nag Moussa Dioum maa ngi leen di wax ni xale bu jara bàyyi xel la xale la bu nga xamante ni nii lu ne def na ko ci classe bi ba tax na ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel moom moo dóor Rock Mbalax ñu àtte combat ba moo dóor moom Diouf Sogas ñu àtte combat ba moom moo daan Tonnerre Moussa Dioum a ngoog ñu bàyyi ko mu baax. donc ñoom ñëpp dañuy def rek liggéey bi nu mu gën a rafete ci kaw ni ko directeur général bëggee ak directeur de la télévision Mamadou Fall bëggee ndax tey RTS njiitu réew mi président de la république son chef du gouvernement Cheikh Hadjibou Soumaré jox nañ ko moyens yëpp pour ñu mën a def liggéey bu mucc ayib donc li ci des tout simplement état d'esprit la dinañu fexe ba ñi koy seetaan ñëpp am ci contentement donc loolu rek muy mission bi ñu tax a jóg muy mission de service public liggéeyal askan bi te it wax dëgg yàlla lii ñu ciy def loo xam ne rek jaaru ci yoon
ci ñun la waaye kilifa yi lépp jël nañ matukaay ba mu mat kon nag ñu ngi fii ci stade bi ci bis bu mag bi nga xam ne Mansour Mbaye lañ ko tuddee tey ki ko war a bëre di Yékini ak ki nga xam ne mooy Baboy Hadj Mansour nag parrain bi wax naa ko sànq nekk na nit ku mag ci réew mi ndax moom wax dëgg yàlla ni ma ko waxee sànq nit la ku nga xam ne Malick boo koy présenté dina jafe mais ci tënk mën nañu wax rek ni Mansour Mbaye mooy ñetteelu doom ci Amadou Mbaye Maodo Mamadou Mbaye Maodo moom nekkoon na ci keppaaru Seydi Hadj Malick Hadj Mansour nag moom ci ak ndawam ñëpp xam nañ ne mi ngi juddoo Ndar waaye mi ngi gimmee Louga ndax ay rakkam fa lu ñu juddoo loolu moo tax ndeyam ci nga xam ne moo ko jur di Ngoone Taal Ñang nekkoon jigéenu Xaali Mbeng wóolu réem ak Gaston fa la jógee ci ndaw mi mu nekkee Ndar Hadj Mansour feggo woon nag Amadou Lamine Gueye ak xaritam ba Amadou Sarr Mam Falla bi mu ñëwee indépendance am mu ñëw Dakar mu nekk ak maître am Amadou Babacar Sarr Chopard ci magu ki nga xam ne mooy Ibrahima Sarr ancien ministre ñu tudde ko actuel ministre du budget muy Ibrahima Sarr fii 17 décembre 62 amee Abdoulaye Fofana nekk ministre de l'intérieur ànd ak Hadj Mansour di continuer ak moom ba mu nekk ministre de l'information mu bàyyi ko rajo Sénégal Mansour am ay wóllëre ci réew mi koo xam ne kenn mënu ko ci fàtte Mbaye Diop Fary Mbaye ak Sam Wañ génn nañu àddina yal na leen yàlla yërëm teexañu Mansour Mbaye nekk xaritu Lamine Mbeng Boubacar Seck Ousmane Sène Blay ak jigéenam Ndéla Wade kooku mooy Hadj Mansour bi ñu tuddee bis bi defe naa ni tur nag boo koy wut di ko wutal turandoo da ngay seet fu mat ki nga xam ne nag moom lañ tuddee bis bi moom lañ présenté sommairement mu daan fi bi ñu dajee ñoom ñaar le 1er janvier 2002 fekk na ku ci nekk am na loo wane ci lamb boobu ñoom ñaar am nañu palmarès mais fekk na ne Yékini mosul woon am défaite ba tey amul défaite Balla Beye amoon na défaite ndax amoon na fii ñu bëreel ñu daan ko mel ni kay ñoom xarit ñaar ñëpp gañoon nañ ko waaye ak Tafa Gueye mais defoon na ci lamb loo xam ne aussi ñu bari defuñu ko ñu yaakaaroon ne am na ñu ne woon sax combat boobu du combat ndax tolluwuñu quoi ndax Yékini moo ko ëpp mais fekk na Balla Beye aussi def na ci woon prouvé ci lamb loo xam ne ni mën naa daje ak ku nekk moo taxoon combat boobu métti woon loolu wax dëgg yàlla mais fekk na ne ki nga xam ne moom moo doon favori aussi moo gagné combat bi muy Yékini xam nga dañuy wax ne course bu jeexee nga ne nga xool 2 bi ki jël 2 nga ne 2 bay mën a daw boobu da ngaa bañ fekk parce que ñëpp dañu naan Balla Beye mën naa bëri c'est vrai mais Yékini bi nga xam ne jekku nañ ko war ko ndom yëkkati ko ñëpp na jeex na mu daan je crois que kooku kenn ndax ko bëri certes Balla def na lu kenn mosul def Yékini ndax combat bi gis nañu ñu méttee jël na ko war ko ndomb yëkkati ba ñëpp def na jeex na mais suñu ne am na suñu wane ne suñu wax ne am na ku mën a bëri Balla set mën a bëri mais Yékini moo ki ñu jekku mu daan def naa kooku la mën a bëri feeñ Balla ñëpp xam nañ du xaar wax na ko keroog ci signature contrat bi moom buñ si dara dem na ndax booy bëree koo xam ne kii ñëpp xam nañ ne moo la te am na technique booy calculer da ngay soxla sa bopp Balla il n'a rien à perdre man bu daanoo nu mu demee moom bu yàqulu ko daal par contre ki nga xam ne dem na beeg si fii bu su daanu dina nekk une première ci làmb ci parce que ñëpp léegi ne nii dafa ko yëg ni lu ñuy xaar ndax ci Balla lay jógee wala ci keneen lay jógee on ne sait pas moom su daanee dañ naan c'est tout à fait naturel ndax loolu ñëpp seen mais bu daanoo nag loolu nag mooy nekk information bi nga xam ne wax dëgg yàlla moom pratiquement mooy nekk titre yi un peu partout moom la nit ñi di waxtaanee tolluwuñu poids ñoom ñaar Yékini moo poids Yékini moo su may wane moo ëpp doole mais kii nga xam ne moom mooy Balla ñëpp xam nañ ne gaynde la ndax mais wax ku daan Bombardier mën ngaa daan Yékini yàlla rek xam bëri la ndax chance bi mu am keroog yaakaar naan su ko amaatee mën na ci gën ndax dana ko amaat yàlla rek xam. waaw jërëjëf suñu naataango Samba Mangane nga xam ne yàgg na toog ci place bi keroog ba Baboye Yékini di daje te 1er janvier 2002 moom moo fa nekkoon xam na bu baax ñaari mbër yi yàgg na leen reporté
kon éclairage am ak xam-xamam bu ko indee ci li nga xam ne moom moo di diggante boobu lu am solo lay doon kon nag jërëjëf sax suñu reporter yi ñu ngi ci kaw xam naa ni du ñàkk Pape Madi wala Thierno Dramé am ku mu nekkal ci kaw ñu bàyyi ko mu waxtaan ak moom soog a dellu si ndax am na combat buy waaj a door mu nekk diggante Djeylani Pouye ak Zoss numéro 2 Thierno koo nekkal allo Tess allo Tess waaw Thierno dégguñu ko de am na ku muy waxtaanal ci kaw waaw parce que wax nañu ni am na ay artistes yu mag comme Youssou Ndour Thione Seck ñi ngi ci tribune bi Mbaye Jacques Diop mi ngi ci tribune bi ak président CNG. waaw mais ba léegi Thierno jàllul allo waaye am na combat buy waaj a door diggante Djeylani Pouye ak Zoss numéro 2 Yaxya Diop Yékini ngeen gis noonu muy def ay débat débam ak ay xarfa xuufam Yaxya ngi noonu sol mbubb mu nga xam ne dañ cee bind lépp ay xaatim la mi ngi yor soccam di soccoo ko di sotte ko ay gàllaajam moom Yaxya Diop Yékini moom ngeen gis noonu am na téere bu muy génne ca biir lamba googu daw na ngay yaram rangoo say jaaj xam nga dafa daw yaram xam nga lii dafa diis xam nga lii mooy li njëkk mooy li mujj alxuraan gi nga xam ne suñu borom moo ko wàccee di waxu suñu borom kon nga xam ne jullit axana ngi nii gëm na liñ ko defal mi ngi ñaan loolu wallu ko wax nga dëgg xam nga Ablaye dafa am ñaari mbir yu nga xam ne moom moo laxasoo ci làmb donte sax seenu ànd xaw naa doy waar mooy lu jëm ci waaw am na ko mu nekkal Thione Seck man li ma ci gis mooy bésu tey bi rëy na te maanaam challenge bi rëy na ki nga xam ne moom la yàlla di jox ndam tey jii dina kontaan moom ak ay bokkam yàlla xañ ndam li dina am lu ko naqare ak ay bokkam ndax bés bee di toll rëy na mbooloo mi ñëw nañu te Sénégal yëpp ñëpp lamb gi la ñu seetaan donc man nag du ma def pronostic ndax ku mel ni Youssou wala ku mel ni man dañu war a am foofu féete mais Thione lamb fi mu toll tey musique doon nañu wax ne que sax foo la mu dem ba mu nekk sérieux lamb tamit pareil dañu waxoon ne que foo la mais fi mu toll nii ay millions la yow en tant qu'artiste nan nga gisee loolu. mais léegi moom lépp foo li nga baax na ci parce que am na boo yoo xam ne amuñu woon ci dañuy jàpp dañ naan dooree di nangu ay kat léegi lamb ci andi na leen ba ñu ngi daan sax def pare am ay millions waa dem naa sax université bu Dakar léegi am na ñu préparé bu nekk ñëw vraiment ba léegi danañ caay mais c'est très bien pour l'économie du Sénégal parce que léegi dafa na moo naqari te ay millions yombul Ousa Sow numéro 2 wala boog Zoss numéro 2 écurie Ndakaaru ak Djeylani Pouye écurie Thiaroye ñoom ñaar ñoom ñooy waaj a jàkkaarloo fii ci stade de Demba Diop premier combat arbitre bi sifflé na Djeylani Pouye moom moo njool féete leen seen ndeyjoor Zoss numéro 2 écurie Ndakaaru mooy Ndaamali ñoom ñaar ñi ngi lewtoo diggante Ndaamala ak njool ndax Djeylani day dox ci kaw ndax Zoss day sëgg jël ko dinañ ci xam dara Djeylani door na moom moo ëpp rallonge dugg na ci garde gi dugal benn crochet ah Zoss fay na Djeylani door na Zoss daw na jàpp plaqué na ko daan na ko Djeylani Pouye
daan na Zos numéro 2 écurie Ndakaaru jël bu set wecc bu amul benn werante. Malick njool mi moo gañe Ndamali dañu naan Ndama yëgul njool waaye nag njool mi jël na ndam li moom Jeylaani Pouy gis nga combat baa ngi noonu diggante Jeylaani Pouy ak Zos numéro 2 ñoom ñaar combat bi yàggul dara Jeyli combat baa ngi nii commentéral ma ko diggante njool ak Ndama lan nga bëre tey gis naa ni ko fekkee. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim waa Malick ginnaaw ma la nuyoo maa ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant samay ñaari waajur di ñaan yàlla mu yokk leeri Cheikhna Cheikh Sadul Abi ak leeri sama turando Cheikh Abdou Khadir Jilani njabootu Cheikhna Cheikh Sadul Abi gi fi des yàlla nañ fi yàgg te wér ña ko fekk yal na yàlla yokk seen i leer Malick tey combat bi nii rek la ma noon demee wallahi dama ñëw pour confirmer kii billahi kii maa ko man ñii du ma seen morom Malick billahi ñii du ma seen morom combat bi passé ni mu demee ku nekk gis na ko dama daan Ousa jël bu set wicc kenn mën na juum dëgg la mën nañ comprendre mais ñett mën nañu juum Malick arbitre bi dafa woo ay consultant am ñu wax ko ne Jeylaani moo daan ñu jox ko quoi wallahi azim booy yi ma boole nii ñoom ñëpp maa leen man ñoom xam nañ ko sos de xamoon na ne day daan war na yàlla parce que maa ko man ñii li may entraîné xajul seen kaw bu loolu wéyee maa ngi sant waa Mbaaw gépp di ñaanal di sàkku si yéen ñaan pour ngeen ñaanal sama papa lu mu man ren yàlla man sama papa di ñaanal samay yaay sama tante yi ca kër ga samay grand frère samay grande sœur samay petite sœur samay petit frère maa ngi gërëm waa Mbaaw gépp kër Mbay Fall Zak Mbaaw Kamb Petit Mbaaw Cyprès si da Ndey Mari ab gox maire Daaro maa lay may victoire bi di ko may sama yaay yu baax yi ne Mbaaw yëpp di wax nag Malick ne ñu ngi jégalu bu baax ndax suñu naataango mbër mi ñu toogoon fii démb ni mu doon waxee yow ñun ñëpp la mel suñu naataango mbër mi ni mu doon waxee yow ñun ñëpp la mel ñun ñëpp kuy mbër nit nii bàcc waxee yow démb métti na ñun ñëpp waaye na nga xam ne rek yaramam moo tàngoon quoi nga comprendre ñu ngi jégalu bu baax a baax maa ngi gërëm Mamadou Seck maire de la commune d'arrondissement de Mbao ñoom Pape Gueye ñoom Abdou Seck ñoom Babacar Mbaye di ko may waa mairie bi ñoom ñëpp samay ñoom yaay Sukayndo ñoom yaay Amsadou Dial les Amazones waa ICS gépp maa ngi leen koy may di ko may waa Daara Jolof waa Mbambilor maa ngi may victoire bi ñëw sama xol fi mu ne nii dafa sedd mais daal maa ngi wax ne maa ngi pare daal di bëre final maa ngi xaar ba xam lan lañ may wax. waaw incha allah maa ngi gërëm waa Thiaroye Géej gépp sama waa écrit awma seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen fay waa Thiaroye ñu ngi may toppatoo bu baax champion Khadim Ndiaye champion Ousmane Diop Issa Pouye Khadim Ndiaye numéro 2 ak sama entraîneur Père Alla di gërëm suñu président écrit bu ñaa maa ngi koy gërëm bu baax a baax ak ñi mu àndal ñëpp staff équipe yëpp maa ngi leen di gërëm. Malick Thiandoum lañ ko tuddee. waaw combat bi ñu ngi leen koy tuddee. ñu ngi la ko tuddee yow Malick Thiandoum yow lañ ko tuddee ndax li ngay def ci làmb quoi. waaw ki ngeen dégg ni mooy Khadim Ndiaye. waaw ndax dañu dem këram tey Pape Laye Pouye moom ci boppam dala safoo faale la Pape Laye Pouye bu Mbaaw dane woon heure bu ñu yàlla may ndam ñu tuddee ko Malick Thiandoum bi nga xamante ne moom mooy def reporter bi nga xamante ne mooy jàppale làmb ji ñun nag ñu ngi gërëm ñëpp Malick Thiandoum franchement ku wax juum ñu ngi gërëm ñoom Pape Mayel ñu ngi gërëm ñoom Alaaji Daaru Ndoy ci Wakam ñoom Maître El Hadj Diouf ñoom Wagan Diouf di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne jàppale nañu ci quoi. nga toll actuellement parce que amoon nga ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram actuellement ndax Khadim dellu si na ci formam ndax dellu si na ci wàllu wér-gu-yaram. waaw léegi dellu si naa ci wàllu sama wàllu wér-gu-yaram ndax damay préparé voyage yi mais xam naa ci kattanu yàlla sama voyage ba ñëw ñaan naa ci kattanu yàlla mi nga xamante ne dara teewu ko ma dellu si waat ndax maa ngi ak avance jàmbur te dégg naa amateur bi mi ngi naan promoteur bi dégg naa Pape Abdou Fall maa ngi koy nuyu en passage ndax dégg naa ci weewu nag mu ne jàpp na date pour saison prochaine kon maa ngi ñaan yàlla ci kattanam bu ma demee sama voyage ba ñëw kii nag dañoo bëgg a xam ni champion la Malick. Alaaji Faye Alaaji Faye sama xarit Come